ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الملك الديان خلق الإنسان وعلمه البيان. بوكي جوليدي نيغي لين دي نيو دي لين زياره في ني لين فارال دان زياره اليوم الجمعه بو نيك تي وقت وي دي سنتال يالا بو باخ مو ميغا خامني تبارك الله مو ني مايا تال اك فكه با نيو تيوات في غير joxe santane suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mom minañu fa zakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin yow mi nga xamne ya wara fatali donte nit ko xébu nga waye nak fatali rek ndax li ngay fatali dana jëriñ ñi nga xamne way moy way ngëm ñi tay nak fatalante biñu indi ci suñu digënté ak yeen moy njangalem yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ki safara jafé jafé yi nga xamné doomu adamay yi dund ci aduna bi am nañ ko rawati na nak julit ñi nga xamné wax nañu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ay solution yo xamne buñ ci teñko suñu jafé jafé aduna suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mën nako fajj waye itam suñu jafé jafé ëlëk suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mën nañu ko safaral ba duggal ñu aljanna yalla ñuko yalla defal kenn ku ne xam na ne yalla mo sak doomu adama waye bimu ko sakke dako sak bolé ko ak ay jafé jafé waccé ko fi ci aduna jafé jafé yoy yalla tek la nak mom rek mom mo lako tek waye mom rek moko meuna teggi tabarakallah kon kep kuy yaakar yaakaral yalla waye bul yaakar doomu adama ni yow japp ne meunal na la dara wala mën na la fajal aajo bo xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala jarli wuko ci mom kon kuy yaakar yaakaral yalla kuy wolu wolul yalla waye ku bëgg ci li yalla yore jaar ko ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye bu ko jaar ci doomu adama ni yow ndax kep ko xamne yaakar nga ko tabarakallah su ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana la boole ak mom tabarakallah ngeen laajante lan mo taxone yow nga yaakar ma ci aduna te yaakarulo won yalla kon tabarakallah buñ bëgge suñu ëllëgé suñu lay jup ci kanam suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ak ci suñu digënté te ëllëg ci kanam suñu borom bi subhanahu wa ta'ala way way nañ leen dund li nga xamne moy sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te chambar alquranam ji nga xamne lettre la bo xamne daf ñu ko bind ngir ñu jang ko xam la ca ne ngir suñu doxalinu aduna meuna sel ngir suñu doxalin suñu ëlëk ci kanam suñu borom bi subhanahu wa ta'ala meuna doon doxalin wi nga xamne mom la suñu borom bi subhanahu wa ta'ala gëreem tay nak dañu leen indil julli go xamne yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam moko tuddé julli fajuk aajo kenn ku ne xam na ni jafé jafé ci aduna bi bari na lool aajo yi nga xam ne mi ngi ci aduna bi bari na lool waye doomu adama mënulu ci bopam dara ginaaw ba nga xamé ni yow mënulo ci say aajo mënulo ci sa bop dara yalla boole la ku tol ni yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam munela a
man kat xamna ni yalla la bind ci jafé jafé waye nak dina la wax julli go xamné soko julé insha allah ta'ala yalla dana la fajal say ajo zahiran wa batinan waye nak bala malay wax julli gi dana la wax li ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxon ولا تعلموها السفهاء فانهم يدعون بها فيستجاب لهم من جولي جي مالاي واخ بوكو خمال كاتيور ني نдах سوكو خامل لي كاتيور ني دا نانتي نيان تي لونتي نيان سونو بوروم بي سبحانه وتعالى من نكو نام تي اب كاتيور كات بو خامي يني سيكري من نتي توكل ادنا كون دا ولا تعلموها السفهاء فإنهم يدعون بها فيستجاب لهم جولي كيغا خام ناك موم لا يونتي بي صلى الله عليه وسلم تودي صلاه الحاجه برينا اي روايه برينا اي فيرسيون واي روايه بين لا سي انديل تاي موي بيغا خام ناك موم لا جارالي سي ابن مسعود مون جيلاني سي يونتي بي صلى الله عليه وسلم مون جولي غني بو خام ناك جولي فاجوك اديولا ادي بو مانا دون جافي جافي بو مانا دون boko julle ni lako yenté bi sallallahu alayhi wasallam waxé ñaané ko ni mu lako waxé insha allah ta'ala yalla mëna faccé aju zahiran wa batinan yalla yalla defal ñuko kon yow mi nga xamné yaangi ci jotaay bi wala yow mi nga xamné yaangi déglu tabarakallah julli gi fukki rak'a ak ñaar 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 nga koy julli da ngay julli ñaar selmal julli wat ñaar selmal julli wat yeneen ñaar selmal julli ñaar selmal julli wat yeneen ñaar selmal julli wat yeneen ñaar selmal muy fukki rak'a ak ñaar di juroom benn selmal so selmalé nak ci selmal bu mujju bi da ngay sujjotat jël sa je tek ko ci suuf wax la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بنيون بنوبينغا جولي سي يونتبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ولا فاصون جولي سي يونتبي صلى الله عليه وسلم بو جيكو ريك nga julli ko ci mom بنيون فك ياغي سجود باتاي ياغي سجود nga jang fatihatul kitab بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بمجيخ بغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يانكوي جانغ جروم نياريون فك يانغ سجود nga tek ci ayatul kursi جروم نياريون باتا يانغ سجود سو جانغ ayatul kursi جروم نياريون با بارے nga wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لول يانكو فوكي يون باتاي يانغي سجود غا واخ اللهم اني اسالك بمقاعد عزي من عرشك ومنتهى الرحمه من كتابك واسمك الاعظم وجدك الاعلى وكلماتك التامه اللهم إني أسألك بمقاعد عزي من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك واسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامة اللهم إني أسألك بمقاعد عزي من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك واسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامة لولو يانكوي واخ بن يوم فك يانغي سجود كي بير سجود بي بيب آجو بو خامني تبارك الله امغاكو ولا بيب سخلا بو خامني امغاكو يالا امول سخلا بوكو ييرم
amul aaju bu koy yem lepp lu nek ci sa xol mo xam sey mbiri bop la sa walu liggey mo xam sa mbiri bop la sa digënté ak sey soxna mo xam sa digënté ak sey doom mo xam bëgg bëgg bo am ci sa njabot mo xam bëgg bëgg bo am ci sa liggey mo xam soxla bo xamne am nga ko mutela mo xam sa digënté ak sa borom mo xam sa digënté ak bëgg yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam mo xam sa digënté ak wa jakaji mo xam sa digënté ak wa jumaaji mo xam sa digënté ñi nga xamne ñom ngay liggéeyandul mo xam sa digënté ak bëpp julit wala bëpp doomu adam bo xamne yaangi jëflante ak mom mo xam da nga bëgg auto mo xam da nga bëgg lo liggéey mo xam da nga bëgg lo bëgg ci aduna rek insha Allah taala ñaan ko suñu borom bi subhanahu wa taala ndax yalla moy solutionner problème yi te mo neewon ad'uni astajib lakum ñaan len ma may len mais lool yépp bi ngoy wax yaangi sujjoot so ñaané ba paré nak nga siggi so siggé nga tok amul taaya da ngay selmal rek tabarakallahu sa côté ndeyjor selmal sa côté jamuñ li dal moy ben ci version wala riwayat yi nga xamne ñewna yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam lay nako biir aw xetam ci julli nga xamne moy julli fajuk aaju kon bokk yi ginaaw bañu doone ay julit di wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah yalla soko gëme dem koy wolu yalla mo ne ñaan len mom may len kon mom moy ki nga xamne mom moy safara jangoray moy teggi tisi ñing koy talal suñu loxo diko ñaan nas'aluka allahumma an tarfa hudurana wa shrah lana sudurana wa yassir lana umurana warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا من هو كاف ها يا عين صا ويا حاميم عين سين قا نسألك اللهم بجمال عزتك وجبروت عظمتك أن تجعلنا من عبادك الصالحين أن تجعلنا من عبادك الصالحين أن تجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ببركة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوة الأرواح وشرابها وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين